leçon numéro 56 wa yarjihu ma ngay dellu nag minhu bàyyi ko ca xare ba te saare darajaay boppam ma ko ci dugaloon waaye yàlla taxut bu demee ba xare nag dellu si na saqilan di aji diis bisu noob aki wakkaar yoo xam ne tasaxoo aji yaatu lañu bàyyi ko jëy saxoo ca xarem ba jamihan mboole seem ay wakkaar la waxu yóob ak ay ëyib ma ngay dem ca xare ye di mbubboo lislaam waaye am wàccuwaay fa xoli nit ñaa tax ak am alal ca xare ba waaye yàlla taxut tey def loolu nag bu dellusee bàkkaar dong lay yenoo ca xare ba wa badum ñenn ña bi hajji baytillahi ci dem aj makk néegab yàlla ba xadd xura ca la ñuy waroo waxuwa te ñoom ñoo ñuy waru ca loola xayru sintibaahi nekkuñu di boorom ak yeewu ca seen waru googa bi axsi maalil muslimil jaa'i ña ngay jël alali jullit ya alali way gëm yàlla ya nga xam ne ma nga leen di dikkale mina salaatiina bàyyi ko ca waa góor ya nga xam ne kilifay addina lañu yoo xam ne daray yàlla ñoru leen foofe ca ñoom lay jële alal ja ba man caa dem Makka ma ngi koy jële ca niti góor ya nga xam ne niti buur ya nga xam ne buuri addina lañu te daray yàlla ñoru leen sa wixti dee te ñu nekk di waroom ak jalgati am na ñoo xam ne ca ñooñu la ñuy amee alal ba mën a dem Makka ñooñu dañuy waru ca seen aj ga ndax alal jëlewul mu ne ñooñu nag taraahu da nga leen gis saa takaruri muy boroom ak baamowu maanaam di amaka amaat al sax yi seeni dox ila abwaabihim jëm ca bunti këri buur ya muy kilifay addina ya nga xam ne dara yàlla ñoru leen da nga leen di gis ñu di fa dem taalibi zaadi jazola ngir sàkku fa ñoom ab yóbbal bu bari alal ju bari ngir yóbbaloo ko ci seen ak dem Makka jazola mooy lu diis muy yóbbal bu bari rek mu ne nit ñooña dañuy waru ca loola ñuy def waaye dara yàlla taxul te ay bàkkaar lañu cay amee ndax kuy dem Makka alal ju lew nga fa war a demee mu ne di nga gis ñooñe waye tazawwadu ñuy yóbbaloo alal yu lewut ya ilal baytil haram dem di saari ji néegab yàlla bu tedd ba fi ajjihi ca seen aj ga saalika googe ñuy def waaye ña ngi ko defe rek bil maalil haram ci alal ju araam lañu yóbbaloo lañu paase ba dem ba dellu si moom lañ fay dunde loolu lépp araam booy dem Makka alal ju lew nga war a yóbbu kon waru nañu ca seen aj googa waru ba ma di nga ci gis bari xaana ngay gis ca ñoom ñoo xam ne yafootuhoo def leen di raw fardun julleek farata li taxa bi ngir coonooy sakku ab yóbbal ca niti addina ya ba coonooy lijjanti voyage woowu tax ñuy faat julley farata bañ koo def te julleek farata ni aj Makka amee doole la amee doole waaye xamuñu ca dara dañuy faat sax julley farata ya fasaara alaaji boobu day mujj maa ilan di aji dis gann lil attabi ak ay alkande muy meram yàlla wa ay suma rajaha saa su demee Makka nag ca demin woo ba dellu si yafxaru bihi ma ngay ndamookat dem Makka ga nag
ma ngi koy ndamoo nag allal xuróoni ca maas ga al jaalisiina ñi fi desoon intabihi na nga yeewu te xam ne loole dëppoowul ak ngërëmal yàlla wa yaxsibanna ña ngay jortu ne ñoom ñooñu demoon Makka ca demin woowa ca alal julewul kasratal xataaya ñu bari ay may yàlla lañu foofa la ñuy féetale seen bopp xaddan ëllëg waaye sëriñ Tuubaa nee na ku demee Makka ci alal julewul wala yahwi du amee siwa razaya lu dul ay musiba ca noonee mu demee kon Makka alal ju leew fay dem walaysa yadri xamul moom ne annahu naka moom mi demee Makka ca alal ju lewut law jalasa bu toogoon des fi mu xalliqal qalbi te mu fas ab xolam ci dem Makka la kaana doon na nekk kon an fasa di am yoolab dem Makka bu sell ndax yéene na daa mënut kon yàlla dina ko fay yéeneem kon loolee mu def am na cay coono am ca meram yàlla ndax demee na alal julewut wa baxduhum ñenn ña it xat xarrahu waru nañu te la leen war saytaanu mooy saytaane ahassana yàlla nanu yàlla musal min kaydi ci pexem saytaane yàlla moomu nga xam ne arrahmaanu mooy aji yërëme ja yàlla nanu musal ci pexem saytaane amin mu ne ñooñu saytaane war na leen te na mu leen ware fi siddati soxdi def leen a xiir ci targok taral nañ ko seen ak dëddu addina wa kasratil waraxa targok baril nañ ko seen ak sàmm ñuy fexe di am càmm gu rëy fexe di won bëti nit ñi ak dëddu addina gu kawe wal wësi ak di leen waar bil inzaari ak di leen tiital in say un bu dee dara waxaa xew na ba nit ñëpp daje ñu nekk fa di wax di tiital nit ña di wane ne ñoom ñu dëdd àddina lañu di wane ne ñoom ñu bari càmm lañu ngir rek am wàccuwaay bu màgg ca xoli nit ña waaye dara yàlla taxul ñooña it woru nañu ci Sëriñ Tuubaa nee na taraaxoo di nga gis ñooña yaa baa ñuy bañ ak la lekk maa loo xam ne xat saraxoo yoon maye na es lekk ko ñu ne duñ ko lekk ngir di wane ne ñoom dañoo am cër bu kawe fa yàlla am wàccuwaay ci xolu nit ña rek jaral na leen a bañ lekk lu dagan lam ca jublu li kay yàqoola ngir nit ña li kay yàqoola naasa li kay yàqoola naasu ngir nit ña wax ne haasa huwa ji daal al aw raxu aji sàmm la wàccuwaay boobu rek la ñuy wut ca xoli nit ñi waaye yàlla taxul mu ne ñoo ñëw waru nañu ndax yàlla taxut ñuy wone seen càmm googa bëti nit ñaa tax ñooñu it waru nañu ndeysaan wama dara xamul almiskiinu aji mata di jooju ne anna saaka naka loolu ko dal ba muy wut wàccuwaay ca xolu nit ña ba muy ngistal ngir nit ña di wone ne ku baax la ngir bëgg ngërëmal nit ña ak taggu nit ña naka loolu ko dal deexun jàngoro la xafiyun gog daa làqu ci jëmmam ja kat sawa te sax na ca jëmmam ja wu naa ko foofee ak matadi la rek fa akuluwoo ak lekkam gog lekk kon na ko alxalaala ya yàlla daganal kaana doon na nekk aslama di gën a musal jëmmam ja loo ñeel ko loole kat moo gënoon ca moom minal timaasi ci mu nekk fa di jéema sàkku matin aw tagg fa nit ña xat sama tagg woo xam ne yëkkatiku na loolu ak matadi dong la ndeysaan Sëriñ Tuubaa nee na fa maa yafiduhu du ko jariñ imtidaahul xalxi tagg goog mbindeef yi ña ngi ko koy tagg te waxuwa moom fil xadabi ma nga nekk ci meram yàlla indal aqi fa yàlla may aji dëgg
du ko nit ña taggee te moom ma nga ca meram yàlla taggu nit ña du ko jariñ dara. kon lépp lu waay di góorgóorlu di ko def di ca jëlee coona moo xam jëlewu ko ca bu dee ab jullit la aji gëm yàlla la na yàlla tax waaye bu bëti nit ña tax bu taggu nit ña tax bu wàccuwaay bu kawe ca xolu nit ña tax mu di ko def na ko def ngir yàlla